salaamaaleykum bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy mawaahibul qudus nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tawxiid ñuy gëm yàlla ak wéetal ko ñu toppoon ko ak yéen nag te ak si tey ci suñ bind bi nga xam ne moom moo mujj ci téere bi nga xam ne bind bii ñuy wax ak yéen tey incha allahu taala ci la téere bi jeexe ñuy sant yàlla ci loolu tolloon ci fi mu naan téere bi téere bu am solo la boo xam ne mu kayisal balidi musmih assam munabbihal martabi min nawmil xafa min nawmil wahami nee na téere la boo xam ne mu kayisal balid day yee ki gàttum xel musmih assam mi day digtal ki tëx munabbihal martab day yee ki am sikk sàkk min nawmil wahami ci nelawee deflew nee téere la boo xam ne boo ko jàngee sax sam xel dafay yokk ndax falsafa bi nekk ci biir boo ko jàngee sam xel dafay gën a toj bu baax dafay gën a ubbi ko te nee na ku néewoon ak dégg ba mel ni ku tax kon damay wax ne téere bi daf koy ubbi daf koy tax a dégg téere bi daf lay jox fahmu bu baax a baax mooy musmi asam te it mu nabbihal murtab ki doon sikk sàkk ñàkk yàqin neen téere bi daf koy yeete daf koy jox yàqin bu wóor jële ko ci nelawee njuumte yam nekkoon muy min nawmil wahami min nawmil wahami jooju daf ko ci jële muy nelawi njuumte nee na téere bi musaxila sihaab day yombal lu jafe bi taw di ànd ak leeral gi nga xam ne boo demee ci wesaru imaamu Sanusi la nga cay fekk mu xaw a jafe ci ay maana moom daf koy leeral fii mu yomb xam lool te itam muqarribal aqsa dafay jege li sori maana yu sori daf koy ñoddi ba mu jege bila talmihi ci ludul benn lënt daan nañ téere bi nag azraa dafa mel ne ab xiig la mooy xale bu jigéen la boo xam ne lam yaftadaha bëtt ko insul fikri xalaatum nit aw jinnuha wala jinneem xattu mukk daan ni wala fiyate di nekk ci man saxaru ndamo te nee na li ma wax kat ndamu ma ci nee na téere bi yéeme na dafa bees tàq yéeme ba nga xam ne dafa mel ne xelum nit masugu koo daj wala xelum jinne daan koy misaal ci xale bu jigéen boo xam ne amagul borom kër nga xam ne kenn mësta siq ak moom lenn ci la ko misaal daan dafa mel ne xiig booba nga xam ne jànq bu jigéen la bu kenn mësta tëddal kenn mësta joteeg moom lenn moom la misaale téere bi daan ne dafa mel ne insul fikri aw jinnuha mooy xalaatum nit wala xalaatum jinne sax dajagu ko daan ne te ndamuwuma nag ci li may wax ndax dafa mel ne ku yëkkati boppam moo tax mu ne ndamuwuma ndama taxul ma wax loolu daani tas bii day jàpp sax fo aada kulli si zaka xoolub képp kuy boromu yew rek bëgg tiimee téere bi dafay tëye xolam daf koy attiré was darat te xeeb na allu loo wërsu lu fil bahaay ci taar te néeri bi nee na am na taar boo xam ne xeeb na wërsu lu taar bi nag du taaru bët di xool mbind yi waaye su fekkee nga xam way te gis li mu way ak li mu wax ci biir téere bi da nga xam ne li mu wax moom moo ci nekk comme da ko misaaloon nag ci xale bu jigéen bu toll foofu lañ ci xam mooy wutal ko borom kër maye ko moo tax man kon téere bi comme dafa nuru xale bu jigéen nag ci beesaay boobu nee na daa koy togg ab seet maye ko moo tax ma ne zafaftuha togg naa ko ngir joxe ko waaye nag kan laa koy jox nee na li maahirin ñel aji ñaw mooy ku yewu ko muus laa koy jox koo xam ne alil maram ku kawe ay càkkutéef la mel na ne nag soxna buñ koy mayee laaj na can kon dafa mel ne téere bi war na ci am can moo tax man wal mahru can gi nag an yadoo mooy mu ñaan maanaam can gi mooy ki ma koy jox mu ñaanal ma bi ahsanal xitaami ci mujj ga gën a rafet mooy mu ñaanal ma mujj ga rafet nee na ci seet bi nee na kon téere bi misaal na ko ci ab seet bu mu togg ngir joxe ko nee lam ci ñi laaj ci can nag moo ñu ñaanal ko mujj ga rafet loolu nag defe naa ci sëñ bi moom kenn du wax loolu waaye nun ci suñ bopp kay ñooy tawasul di ñaan yàlla ñun jële ci mujj gu rafet ñun ci jàngale gi ñu koy jàngale rek ñu ngi ci tawasul ñun mujj gu rafet ak mboolem jullit ñëpp incha allahu taala mu ne arju maa ngi yaakaar nag bii ci def gi mu def téere bi yow ma xululil xabri ci bis ba muy wàcc ci bàmmeelam wa fil qiyaamati ak ci bisu penc yi itam nee na ñaari yëpp ma ngi ci yaakaar kabiral ajri aji rëy ab yool nee na mi ngi ci yaakaar suñu borom defal ko ci tiyaaba ju kawe ci buy wàcc ci bàmmeelam ak bu dekkee ci taxawaayu bis penc ëllëg jaalaha yàlla na ko def moom téere bi allahu yàlla liman mu ñeel képp koo xam ne taallama xamlu na fii ci moom rek
mu nekk sulaman esel boo xam ne daf cay jaar li jannatu naim dem ci aljana jannatu naim ne maa ngi ñaan yàlla nag téere bi suñu borom def ko muy téere boo xam ne ki ko jàng te xam lañ ci wax te fas ko te jëfe ko suñu borom daf ko koy defal rek mu nekk raas boo xam ne dafay mel ni daf ciy jaar rek dugg biir aljanna suma salaatu topp dooleeg teral wa salaamu ak musal taabian ak topp na ko xalal lazi yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne yakunu dana nekk shafian di aji ramm fii naa ci ñun nee yàlla na yàlla def salaatu wa salaam gu toftaloo rek te dëkk jëmee ko ci yonente bi nga xam ne ëllëg suñu borom dana ko jox ndigal ci ramm moo tax ka nga xam ne yakun dana nekk shafian di ramm fii naa ci ñun ëllëg yowmal xiyaam kooku nag muhammadin il maxsuusi bi tabjili البالغ الغايات في التفضيل كوكو محمد موي محمد عليه الصلاة والسلام المخصوص كدي كون جغلال بالتبجيل ci ak magal البالغ الغايات kay aji dem dayo ka nga xamne yépp rek tour yépp daf ca dem dayo moy fu way di egg ci yàlla rek egg na fa ci sun borom ci eggin ye gëna mat ye gëna kawe ye gëna yëkëti ko fi tafdil ci gënal ga boko xamul man moy ki nga xamne fatna albaba zawil albabi xeli borom xel yi raw na leen taadaaduma lim la nga xam ne xaasa làq na ko ma dal axqaab ci diirub axqaab yi muy jamono yi nee na mooy yonente bi nga xam ne borom xel yi ëpp ay xel rëcc na leen raw na leen mënuñoo lim mukk li yonente bi làq ci ay ngëneel ci suñu borom subhanahu wa taala ci diirub ay jamono yu yàgg ci ay jamono yu bari tam muy ay axqaab ñaan gi la naan wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam al anjaabi ñi di ay tànneef as saadiqina ñi di way dëggal al ubbadi ñi di way jaamu seen borom al ahbaabi ñi di ay soppe salaatu googu rek la naan yàlla na ko yàlla def adadama limub loo xam ne dana toll ci limub azzaakiru qad zakarahu limub lu toll la nga xam ne azzaakiru aji tudd ci yàlla qad zakarahu tudd na ko yàlla leen yàlla na yàlla bari salaatu gi ba mu toll ne limub lépp lu nit mës a tudd yàlla lépp lu nit mës a sàbbal yàlla kenn ku ne ci jaam yi kenn par kenn ba mu jeex kenn ku ne lu toll ne lim ba nga mës a tudd yàlla lim bu na toll lim yëpp rek buñ ko boolee yàlla na ko yàlla def salaatu wasalaam yooyu yëpp jëme ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam daane waaye waxaafala itam nag waxaafala al xaafilu an yadkuruhu mooy an laa yadkuruhu mooy waxaafala ak loo xam ne sàggan na ko al xaafilu aji sàggan ci an yadkuruhu ci mu ñàkk koo tudd nee na ba tey itam kat ñu sàggan ba tudd ñu yàlla limu lu toll ne lañ sàggan ñàkk koo tudd yàlla lim bu toll noonu itam yàlla na ko yàlla def ci ay salaatu wasalaam jëme ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam suma rida rahman topp ngërëmal yàlla xan ashaabi rasulihi moo ne ngërëmal yàlla it yàlla na wàcc ci sahaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam turan boole seen xalal ijaabi ci ak waral len yàlla na yëkkati salaatu wasalaam yàlla na yàlla yëkkati ngërëmam saxal ngërëmam ci sahaaba yooyu nga xam ne ñoo ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ko muy lu sax wa min jamihi taabiin ak mboolem taabiin ya nga xam ne ñoo toppoon ca sahaaba ya te toppoon leen bi ihsaanin ci rafetal moo tax wa min jamihi taabiin ak mboolem taabiin waaye su ma man topp ginnaaw ba topp képp koo xam ne tabiahum topp na leen rek bi xayri ihsaanin ci ngeen gi rafetal zamanan ci jamono nee na bu taabiin yi jàllee sax ñi ñëw ci ginnaaw taabiin ya ak ñooñee ña ñëw ci seen ginnaaw ba suñ jamono ji ñu toll képp ku leen topp ci ak rafetal rek nee na maa ngi koy dugal ci salaatu wasalaam gi ak ngërëmal yàlla li may ñaanal saxaaba yi summa ala rasuli topp yàlla nekk ci mboolem yonente yi wal anbiyaaw ak anbiyaaw yi aska salaami yi ngeen gaa seetli terale suñ borom ak musalam bileen tihaay ci lu dul daytal mooy loo xam ne du yem fenn maadaama li fekk sax na alimun aji xam yefooku di kawe jaahilin aji réer mais li fekk ki xam mi ngi tiim ki réer faw rek salaatu wasalaam gi moom dañ di nekk ci yonente yi ak anbiyaaw yi waxaasa ak li fekk làq na itam naadimun aji way sawaaban ab yool kaamilan bu mat nee na ki way itam te way ngir yàlla li fekk mën ci jële pay ak suñu borom subhanahu wa taala rek bu salaatu wasalaam gi dañ mukk ci di nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem yonente yi ak mboolem anbiyaaw yi téere bi nag foofu la jeexe foofu la ko sëriñ bi yamale jeexale ko ci aaya alquran bi muy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhaana rabbika mooy maa ngi bàkk sa boroom
mboolem melo yi tegtale ak mat maa ngi koy saxal ci jëmmi yàlla ji mboolem melo yi tegtale ak matadi itam maa ngi koy dàq ci jëmmi suñu borom ci subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne rabbil izzati mooy borom izza mooy borom tedd nga mooy ki nga xam ne moo boole xalabatu ak qahru mooy ki nga xam ne moo not te kenn du ko not moo amee qahru moo amee xalaba nee na maa ngi bàkk yàlla moomu amma walis lépp loo xam ne rek yasifoona danañ ko melal ñoom yéefar yi te yàlla melul noonu wasalaamun jàmmi yàlla itam alal mursalina yàlla nekk ci mboolem ñi yàlla yónni walhamdu cant lillahi aji nekk la ñeel yàlla rabbil alamin yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fi kon foofu la téere bi yem su ko defee képp koo xam ne yàlla dogal na mu déglu ko itam ñi ngi koy ñaan rek te liñ koy ñaan ñi ngi koy ñaan mu boole ñu ko jullit ñëpp mooy ñaanal ñu yërmande suñu borom subhanahu wa taala ak njëggalam ak ngërëmam nañu ñaanal njëggalul suñu borom ak yërmandeem ak ngërëmam dañu loolu tam mu ñaanal ñu ko nun ak mboolem jullit yëpp incha allahu taala baax na jërë ngeen jëf